salaamaaleykum suñu mbokk internet yi yéen ñi nga xam yéen a suivre seen télévision en ligne Diop Pro waaw ñoo ngi fii ci wetu réseau ba ngeen gis xale yi waaw xale yi ñoo nekk noonu ngeen gis leen noonu xale yi ñooy yokk voilà police moo ngi noonu police a ngi noonu topp xale yi police a ngi noonu topp xale yi xale yaa ngi noonu police topp leen police a ngi noonu fii la nekk ci passage à niveau xale yi Louga yi ñoo génn di yuuxu noonu libéré sonko ñu nga nale voilà ah gars yi foog ñu daw nag foog ñu daw c'est la police yéen ñi nga xam yéen a ngi suivre seen télévision en ligne Diop Pro TV ñu nekk leen en direct fii nga xam ne mooy passage à niveau nga xam ne xale yi dañoo génn jugee côté pour Yamar def groupe xale yu am 15 ans 10 ans 8 ans 7 ans vraiment ñoom ñëpp ñu génn police nag moo jaar seen diggante ñoom ñëpp ñu tas bu ngeen xoolee instant bi ñu ngi ci place su passage à niveau juste ci réseau bi foofu la xale yi toll dispersé nañ leen waaye ñi ma gis ñu dañoo am détermination li ma gis xale yi ma gis dañoo am détermination li ma gis ñu ngi préparé ni ay pneu pour taal ko ñu ngi préparé ni ay pneu pour taal ko xale yaa ngi préparé ay pneu police rom mën na leen dem ñoo ngi nii di préparé ay pneu juste ci passage à niveau bi xale yaa ngi noonu ngeen gis leen police ñëwaat na dafa mel ne police booy ñëwaat dafa mel ne police booy ñëwaat dafa mel ne police booy ñëwaat gis nga taxi bi li muy daw mën nañu def fiir xale vraiment c'est dangereux toj nañ oto police bi toj nañ oto bi toj nañ police a ngi noonu police a ngi noonu voilà police a ngi noonu police a ngi noonu booy dem leen bala ñu leen jàpp dem leen bu leen ma topp booy bougez bu leen ma topp bougez leen man damay liggéey police a ngi noonu taal nañ lacrymogène def ngeen la police taal nañ lacrymogène vraiment li am dëkk yëpp dafa mel ne am na Louga voilà xale yaa ngi noonu passage à niveau tàng na ay xale yu ndaw nag laa fi gis vraiment oto police baa ngi noonu di leen topp moo ngi noonu di leen topp oto baa ngi noonu di leen topp ñu ngi koy sànni ay xeer ça chauffe au passage à niveau vraiment gis naa ci benn xale boo xam ne moom xam naa ne gaañu na moom gis naa ci benn xale boo xamante ne bi xam naa ne gaañu na que les parents ñu téye seen i doom nañ téye xale yi parce que xale yi détermination lañ am gis naa ci xale boo xamante ne bi xam naa ne gaañu na xale yi dafa mel ne ragalul police li ma gis xale yi dafa mel ne ragalul police yooyu li ma gis xale yi dellusiwaat nan ñoom ñëpp dellusiwaat nan ñu leen di wax rek ñoo ngi fii Louga au passage à niveau xale yi nga xamante ne bi ñooy demander la libération du président Ousmane Sonko ñoom ñëpp ñoo ngi nii ànd ak détermination il se prépare quelque chose pour taal ñoo ngi waaj nii pour taal donc waaw xale yi taal nan fii taal nan passage à niveau bi rond point bi taal nan ko xale yaa ngi noonu ñoo ngi noonu di taal pneu yi à Louga ça chauffe avec les enfants xale yi ñu ngi jóg maa ngi gis ñu nekk ci kaw terrasse yi maa ngi gis ay nit ñu nekk ci kaw terrasse yi di jubilé di wax libéré Ousmane Sonko beneen fuula ngi nii di ñëw vraiment xale yi doon ànd ak détermination fii nag moom vraiment ku ñemewul doo ci bokk
waaw ku ñemewul doo ci bokk sànq gis naa ay xel yoo xamante ne bi gis naa ñu def ay xel yoo xamante ne bi fit moo koy def fit moo koy def waaw voilà moo ngi nii rond point passage à niveau bi lan taal nan rond point passage à niveau bi moo nekk nii mu ngi nii ñu taal donc non jëluma la gis nga moo ngi nii ñu taal ko voilà léegi xale yi nag ñu ngi xuus dugg ci biir dëkk bi ñu nga jëm côté place Yacine Boubou wala côté gare ba gën a jege sax police ah li ma gis tey doy na waar Louga mosuma fi gis détermination bu mel nii vraiment tey gis naa détermination ci xale yi ñuy wax rek parents yi képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan soo mënee téye sa doom nga téye ko soo ko mënee tere mu génn ci manifestation yi ndax gis naa ci ay mag ñoo xamante ne détermination bi ñu àndal duñu wàññeeku puisque duñu wàññeeku nag xale yu ndaw yi ñu tuutaan yi il faut ngeen téye leen sinon lu leen mën na ci juddoo lu leen mën na ci am waaw li ma gis doy na waar yal na yàlla def jàmm yal na jàmm sax lii yal na jeex tàkk parce que Seydina dafa mel na ñu ngi engagé ay magasin di toppandoo comme Dakar maa ngi gis ñu attaqué ay magasin xale yi ñoo ngi attaqué ay magasin gis naa ñu jël ndoxu jàmbur waaw am na benn magasin dafa tëju waaye sinon dañ koy ibbi dafa am na benn magasin dafa tëju waaye kon dañ koy ibbi jël na ndox yi dèjà ñoo ngi nii ci en face réseau bi tali bi nga xamante ne bi day continuer dem passage à niveau au moins jàkkaarloog ak église bi xale yaa ngi noonu am détermination bay bëgg a dee waaw xale yaa ngi noonu détermination dëgg laa fi gis ñoo ngi préparé waat pour taal ñoo ngi ni préparé waat xale yaa nga na la di jël ndox mi nga xam ne ci magasin jàmbur la nekk ñoo ngi koy jël doy na waar en tout cas képp ku fi commerçant wala nga yor boutique wala dara bàyyi boo nga tëj ko ndax li ma gis Dakar daa mel ne moom laa commencé gis Louga police nag dafa mel ne mooy waaj a ñëw dafa mel ne police mooy waaj a ñëw mu nekk lu doy waar Sénégal ça chauffe comme ni ko gars yi waxee Louga ça chauffe waaw damaa defe noonu gars yi dañuy sóob rek waaye dafa mel ne gars yi ñu ngi ci kawam maa ngi seet auto police bi muy ñëw auto police baa ngi nële ca voilà auto police bi waaw maa ngi seen auto police police dafa mel ne dañuy wàcc pour ñëw xaaral ma takk sama masque ndax li may wax lépp takk ma woon takkal ma grand ndax liggéey bi moo ko laaj xaaral ma takk masque danga may gis xale yi di jëleen di ñu sànni ñoom ñuy sànni xale yaa ngi nii xale yaa ngi buusal xale yaa ngi nii mais police dafa mel ne dafa wëri stratégie la dafa mel ne la police fait une stratégie pour mën leen a cueillir waaw li ma gis loolu la may niróo xale yaa ngi nii baara nañ fii boo xoolee non jël bu leen filmé non acte bi la ñuy jël jëluñu nit non jëluñu leen jo kaay ni jo reculer on est xale jël nañ initiative waaw boo reculer doo liggéey waaye yow xale yi jël nañ engagement voilà gis naa koo xamante ne dafa avancé ba ci angle bi mu dóor la permettre gis naa loolu gars yi dañoo wëri la police est là doon nañ la Mademoiselle pour nooy xam tàng na jëpp fii tàng na jëpp pour nooy xam day na waar gis nga bu ngeen duggee ci gaar bi nii
foofu laa dugg làqatu waaye dafa mel ne mbir mi doy na waar xale yi ñu ngi làqatu xale yi ñu ngi làqatu te ça chauffe ici à Louga lacrymogène bi doy na waar gis naa gars yi bari yu mu jàpp ñëpp làqatu nan ça chauffe ici à Louga on est au passage à niveau presque ci wetu nu mu ko mën a waxee réseau bi nga xamante ne fa lay jaay portable foofu la nekk mais police ñi ngi taxaw net ci wetu réseau bi xale yi booy demee ne luy dem nu mu tuddati fële boo mel ne luy dem église da ngay gis xale yi côté boobu lañ taxaw ñu def face à face waaw lacrymogène bi nag moo dimbali nit ñi ñu dispersé wu tuuti mais tërul ba tey xale yi ñi ngi am détermination tellement que ñi ngi yuuxu ñoom ñëpp naan libéré Sonko libéré président Ousmane Sonko yéen ñi nga xam yéen ngi suivre seen télévision en ligne Diop Pro TV moo leen nekkal ci digg manifestation yi am fii nii Louga présentement fi ma taxaw man rek maa fa taxaw doo fa gis kenn ñëpp dispersé wu nan la police ñi ngi def en face ak xale yi incha allahu taala lu fi xaw rek seen télévision en ligne Diop Pro TV dana leen ko indil waaw yéen a ngi gis saxaar si noonu yéen a ngi gis xale yi li ñu taal moo nekk noonu la police mi ngi jàkkaarloo ak xale yi jël détermination ni libération Ousmane Sonko la ñuy laaj Louga dëkk jàmm la gis naa fi nag ay xale yu ndaw yow danger la pour nga jaar nii ñu ngi retournel fii kenn jaar fi retournel dafa am ay manifestation waaw grand jëmale retourné nga dem da ngay jaar fii ñu tëj sa oto police ñi ngi côté bii xale yi ñi ngi côté bii ñi ngi en face waaw bul ma gis ma toog nii nga defa ne man damay liggéey rek gis nga saxaar si moo nekk noonu ngeen gis ko ñoo ngi passage à niveau fii ci wetu réseau ba nga xamante ne bi fi leen di jaay téléphone bu ma doon yow de damay wëri seet fu gën a jege man daal su ma doon yow damay wëri waaw ko jéggil da ngay jéggil dem da ngay gaawantul nga dem waaw jéggil nga dem
gars yi daa mel ne beneen côté ngi tàkk de. xaaral ma déplacé suñu mbokk internet yi ñoo ngi jéggalu waaw dañ doon def benn texte rek par rapport ak manifestation yi moo waraloon tekk ji mais arrière dawnu xale yi dafa mel ne bougé nañ police dispersé na leen ñoom aussi jaar nañ côté avenue de la gare donc j'espère bien que ni la police vous voyez la police ñu ngi nële di tiir ay lacrymogène xale yi ñu ngi côté yoon bi jëm Jamono House yéen dégg lacrymogène yi noonu la police ñoo ngi noonu di dóor xale yi ñu ngi taxawee côté Jamono House booy mel ne dem Jamono House war a dugg ci gare bi waaw ça chauffe ici à Louga ngeen gis lacrymogène yi ni ko gars yi force de l'ordre yi di dóore danoo xaw a néew nag par rapport ak xale yi nin baree yaakaar naa ni xale yi ñoo leen ëpp tuuti waaw sama bopp bi sax a ngi metti man par rapport ak lacrymogène yi waaw gars yi loolu lay réclamer la libération de Sonko am na ko taxaw ci kaw terrasse bi tiim ma mi ngi naan ma gars yi nan libéré Sonko en tout cas fii ku ñemewul doo fi ñëw waaw gars yi daal gis nga policiers yi ñoo nekk noonu ñoo ngi noonu waaw ñoo ngi noonu taxaw la police est là donc man damay jéem a xool nu ma mën a jege waaw su ko defee ñu xool ba xam affaire bi exactement naka la demee instant bi nag jege police danger la ndax xale ay xeer lan yor te soluma casque waaye comme yéen ñi nga xam ne da ngeen a taamu di seetaan Diop Pro TV bu neexee ñu tegal leen ko kon bu naqaree dañ leen ko war a tegal ngeen xam li xew ku mën a woo doomam woo ko ku mën a woo rakkam woo ko ku mën a woo koo xam ne yaa ko yilif nga woo ko parce que ça chauffe tellement que waaw dafa mel na maa ngi commencé gis nag journalistes yi ñu commencé ñëw dafa mel ne direct bi moo leen guidé ñoom ñu commencé ñëw di suivre li nga xam ne moo xew xale yi ñoo nekk nële di sànni xeer xale yaa ngi nële di sànni xeer vous voyez les enfants ñooy sànni xeer nii donc man maa ngi nii wetu pharmacie Mame Diarra Bousso ku xam passage à niveau ku xam Louga da nga ko xam donc moo nekk nii ngeen gis taal nañ fii ci rond point bi police ñi ngi nii taxaw mais yéen a ngi gis ni am na kun jàpp am na benn nit bu ñu jàpp boo xamante ne bi bokkul waaw xaw ma ci la bokk xaw ma bokk ci waaye daal jàpp nañ am na kun jàpp non j'espère bien bokku ci voilà mayga bi la mayga bi la dafa nekkoon ci wet gi fii ñu jàpp ko waaye bàyyi waat nan ko waa ji nee na nañ ko dugal boo gisee ci gars yi kenn am na koo xam ne yëre Baay Faal la sol nga xam ne mën na filtrer gars yi nekk seen biir def li muy def te kenn du ko xam waaw gars yi bàyyi woon nañ ko waaye dugalaat nañ ko ndax waa ji moom xam naa am na lu mu ci xam voilà am na kon jàpp nii dugal ko ci oto bi oto baa ngi nii ngeen di gis oto police baa ngi nii taxaw xale yi ñoo nekk nële di sànni xeer donc trois côtés yëpp xale yaa ngi ci taxaw police ñu ngi taxaw ci digg bi fils nga leen taal ba léegi mi ngi ñu taal ñëpp ñu ngi taxaw à l'écart am na ñu taxaw côté église am ñu taxaw côté case boîte de nuit case am ñoo xam ne ñu ngi taxaw ci yoonu Jamono House la police nag ñu ngi taxaw di xaar xale yi ñuy sànni xeer ndànk-ndànk mais danoo sorianto moo tax xeer yi du agsi maa ngi fi gis Cheikh Ndiaye borom Louga le grand caméraman borom YouTube bu dox bi kuy ngénte kuy xew rek moom lay woo maa ngi koy gis jàmbaar la bu la neexoon toog daan ne man loolay sama liggéey waaye kuy liggéeyal Louga xeer yaa ngi ñëw suñ taxaw ni day leen xool xeer yi boo taxee da ngay xool xeer bu ñëw nga fente ko waaw li ma gis daal mooy xam naa ne booy dañuy jël pause dañuy noppal dañoo sonn j'espère bien que ni
xale yi dañuy noppalu parce que rigueur bi ñu amoon sànq dafa wàññeeku waaw rigueur bi dafa wàññeeku ñu ngi taxaw nag jàkkaarloog force de l'ordre yi présentement maa ngi taxaw place maanaam passage à niveau ci rond point bi jàkkaarloog pharmacie Maam Diarra Bousso jàkkaarloog ak réseau bi nga xam ne fi lay jaayee téléphone foofu la nekk donc yow mi nga xam ne yaa ngi may doog a suivre seen télévision en ligne Diop Pro TV ñu nekkal leen en direct ci fii nga xamante ne bi mooy Louga xale yi génn di réclamer la libération de Ousmane Sonko. waaw man damay laaj ana waa sapeur pompier fu nekk waa sapeur pompier fu nekk lu tax mënuñoo ñëw fay lakk waaw fii daal daa mel ne way takk dere kese lañ fi gis ñuy jàmmaarloo xale yi waaw mais gis ñu sapeur pompier gis ñu waaw li ma gis daal mooy que ni takk der yi dominé nañ xale yi waaw takk der yi ñoo dominé parce que dès à présent xale yaa ngi nële taxaw xale yi ñu ngi nële taxaw dafa mel ne takk der yi dominé nañ leen waaw j'espère bien que ni dañ leen a dominer waaw xale yaa ngi nële ci côté bi nga xamante moo jëm jamono house waaw boo xoolee côté bi jëm jamono house xale yi ñu ngi nële taxaw foofu dafa mel ne takk der yi dominer nañ leen gis nga xale yi ñoo taxaw noonu xale yaa ngi taxaw noonu di sànni xeer yaa ngi noonu di ñëw gis ngeen xeer yaa ngi ñëw ñoo ngi sànni xeer xale yaa ngi avancé ñu ngi jéngu jël ay pôle mbalit sànni xale yi ñu ngi sànni ñoo ngi def lépp xale yaa ngi sànni ñoo ngi sànni ñoo ngi sànni ñoo ngi sànni ñoo ngi sànni waaw ñoo ngi sànni beneen côté bi dafa mel ne moo gën a tàng gars yi sànni nañu lacrymogène bi pour disperser xale yi waaw beneen côté bi ñetti côté yëpp a ngi tàkk waaw dafa mel ne ñett côté gauche ñoo gën a am fit ñoo gën a ñeme yow mi doog a dab rek ñu wax la ñoo ngi nii ci passage à niveau Thierno ziar naa Thierno kenn loo xamee xale yi ñu ngi avancé petit à petit ñu ngi ñëw petit à petit ñu ngi sànni gis ngeen leen xale yaa ngi noonu ñu ngi avancé ndànk-ndànk petit à petit xale yaa ngi ñëw voilà xale yi ñu ngi ñëw petit à petit dafa mel na ñu ngi ñëw oto baa ngi dem côté boobu oto police bi toj nañ ko toj nañ faar gi pare-brise bi toj nañ ko voilà toj nañ pare-brise bi voilà xale yaa ngi agsi ñu ngi avancé ndànk-ndànk oh Alaaji Thier ziar naa passage à niveau xale yaa ngi sànni xeer yi waaw joo gis nga xale yaa ngi sànni waaw ñu ngi avancé ñu ngi jël tuuti xeer yi daawul agsi waaye léegi mi ngi agsi mi ngi agsi waaw borom moto tey nga arrière borom moto tey nga wàññeeku xeer yi dañoo bari de ñu ngi ñëw ndànk xale yi danoo déterminé wu de xale yi danoo déterminé wu li ma gis détermination la xale yi ñoo exiger la libération de Ousmane Sonko li ma gis détermination la détermination dëgg laa gis police mi ngi dem côté boobu police mi ngi dem côté boobu waaw police mi ngi dem côté boobu
gars yi ñu ngi waxtaan seen biir pour xool ban stratégie la ñuy jël par rapport ak xale yi fi ñu taxaw di sànni ndax am na kër yu dëkk nekk côté boobu suñ fi sànnee lacrymogène mën na noo yàqal ñu bari ndax ñi fa dëkk li oto bi mi ngi jëm def stratégie pour jéem a wëri comme ça su demee wëri xale yi dañuy sànni xeer rek waaw oto bi demi tour lay def j'espère bien waaw. def na demi tour oto bi def na demi tour xale yi taxaw nañ ñu ngi avancé ndànk-ndànk xale yaa ngi avancé ndànk-ndànk xale yaa ngi avancé ndànk-ndànk waaw gars yi am na benn stratégie bu ñu jël donc doo ko xam nag yow par rapport ak ñoom ndax waxtaan nañ ba pare am na lu ñu jël soit dañuy wëri kar xale yi wala ñu disperser leen loolu léegi ngeen xam ci dara léegi ngeen xam ci dara yow mooy doog a suivre yaa ngi suivre sa télévision en ligne Diop Pro TV mu nekkal la en direct en live ici à Louga et passage à niveau les enfants demandent la libération de Ousmane Sonko. waaw kooku mën naa sànni lool ndànk rek gars yi attaque la ñuy def dafa mel ne ñu ngi ñëw waaw dafa mel ne ñu ngi ñëw booy dafa mel ne ñu ngi avancé gis ngeen noonu la soree xaw na noo soriantoo tuuti ñu ngi toll ci boo paasee labo bi rek mel na luy jëm nu mu tuddati ci angle bi waaw ci angle bi loolu ngay gis waaw man lii moom xaw ma ko woon Louga moom vraiment lii maa ngi koy doogaa gis à Louga détermination bi moom man fi laa màggee fi laa fooye fi laa defee lépp mais bii détermination moom je l'ai jamais vu ñoo xamante ne bi libéré wala duñ bàyyi la ñuy wax xeer yaa ngi doon di ñëw donc booy filmer bëgg a boole xool xeer dafay xaw a metti waaw ah waa ji daa mel na man la bëgg a viser kii ma gis muy sànni dafa mel na man lay viser xaaral ma arrière ba xale yi mënuñ ñëw egsi ña nga taxaw fële di sànni ay xeer xale yaa nga yuuxu rek naan libéré Sonko passage baa ngi noonu police raxas na ko ba mu set police raxas na passage bi ba mu set raxas nañ ko ba mu set mais boo xoolee da nga gis naa ci koo xamante ne bii yëre Baye Fall la sol yéen a ngi noonu gis nga ko c'est un homme de loi police la xam nga gars yi seen stratégie yëpp dafa grave waaw moom mën na leen a filtrer nax leen boo xoolee mu ngi wax ak gars yi nga c'est un homme de loi waaw policier la waaw gars yi vraiment ay jàmbaar lañ ay xale yi li ma leen gisee dañoo déterminé wu li ma gis détermination la waaw deful ndànk rek xeer dana la daal gaa yi ñu ngi ci liggéey bi ñu ngi discuter pour xool stratégie bi ñuy jël ba mën a ngi xool stratégie bi ñuy jël ba mën a ci xale yi loolu la waa ji dañu wax borom bayga la waaye dafa mel dafa am fu mu ko gis am na fu mu ko xàmmee de parce que dëgg la ku ci am sa doom waroo ko bàyyi nii parce que lii risque la boo yaa ngi noonu di sànni ba léegi bàyyeegun de
moo ngi sànni ba léegi moo ngi noonu di sànni waaw dégg nga ñu ngi yuuxu noonu naan sonko sonko waaye ba tey ñu ngi yàq seetu jàmbur ba waaye borom seetu ñu ko ko am na benn saret bu ñu jël confisqué ko am na benn saret bu ñu confisqué teg ko ci digg tali bi waaw boo xoolee beneen côté ba ne la ma nga yëngatu gars yi ñu ngi ci benn côté bii mais côté bële ma nga yëngatu maa ngi gis côté bii nga gis nii dafa mel ne booy ñu ngi yëngatu gis naa ñuy ñëw ndànk-ndànk mais côté bii moo gën a tàng ndax am na benn saret bu ñu jël teg ko ci digg tali bi moo nekk noonu waaw gaa yi taal nañ fa dara gaa yi dóor nañ la ko ramasel bi dispersé nañ leen waaw booy taxaw xool lii engagement dëgg la li ma gis détermination engagement dëgg jàkkaarloog police mu lay sànni ay la ko ramasel ah wérul kii wérul dafa wérul waaw bu ko xeer dalee dana wér gis nga xoola booy bi ni muy jàkkaarloog police booy yi duñu bàyyi de xoola booy bi ni mu ñemee sànni leen waaw borom yére Baye Fall bi sànni na la ko ramasel dispersé wu nan booy daw nan dispersé wu nan mais li ma gis engagement dëgg la waaw takk der yi maîtriser nañ leen vraiment ay jàmbaar lan maa ngi leen di gis vraiment ay jàmbaar lan waaw mais anglais lañu dugg tourné waat nan waaw booy takk der demee ñu génnaat waaye ñu ngi gars yi ñu ngi ci kawam ñu ngi xool nu ko mën a gérer waaw sóoraale bâtiment yi quoi. c'est ça. waaw booy côté bii booy dem nan parce que lacrymogène lañ fi taal boo xoolee ñi taxawoon di sànni ñoom ñëpp dem nan ndax dafa am boo xam ne bruit lay def bëm lay def nga daw mais am na boo xam ni xet gi moo lay dàq loolu moo leen dàq ñoom ñëpp dem nan présentement ni may wax ak yow nii booy ñoom ñëpp bougé nan waaw continuer nañ dem yoonu sanc ba léegi police nag mi ngi dem côté église parce que dafa mel ne côté boobu tam ça chauffe côté bii mooy côté case Nimbe mais nii may wax ak yow dafa mel ne côté bii yëngatu na xam naa suñu demee côté bii da nga gis booy yi fekk si waat leen en tout cas ça chauffe ici à Louga kuy ñaan rek bay boo nga ñaan jàmm kilifa diine yi kilifa aada yi ku ci sa doom ku toog gisoo sa doom bay boo nga daat koy laajte xool ko teg ko sa wet parce que li ma gis dalu sama xel waaw journaliste yi ñu ngi fi gis naa fi benn journaliste boo xamante ne bi chaîne or la takk ñaari chaîne or la tegale gis naa fi journaliste boo xam ñaari chaîne or la tagal am na xaalis waa ji bi mu agsee fii daal waaw waaw waa ji bi mu tollee fii la sànni benn bii saxaar la fi sànni waaw tas na place yi mooy fi nga xam ne fi la tëgg yi nekk nga xam ne fi la place Yacine Boubou boo ñëwee rek tourné pas place Yacine Boubou mais côté bi place Tafa ji mu nekkoon waaw boobu pour nooyi la bi ñu sànni foofu pour nooyi la gis naa oto bi bi ñëwee ba ci roq bi da ko faa tëmbal rek waaw maa ngi gis journaliste yi ñu ngi ñëw benn par benn ñii ñoo ngi nii ci tali bi jëm église ba diggante église ak réseau ba fa lañ nekk nii waaw diggante église ak réseau ba
ah tegal yii de nga oto baa nga nële côté gaar ba booy dem nañ replié wu côté gaar ba foofu daa mel ne moo gën a tàng ah booy danoo bari ba pare dispersé wu waaw booy danoo bari ba pare dispersé wu doo gis nga tey Louga non lay wax fii tey nga ni yaa ngi ci Louga Média direct li ma gis Louga mosuma koo gis fi laa juddoo màgge fi yaroo Dëgg la. waaye détermination bi ma gis nii mosuma ko fee gis ndeysaan waaw waaw lii moom doy na waar lool lenn rek mi laa ci déploré mooy xale yu ndaw yi ma ci seen ndeysaan dëgg la am na xamuñu dara grand boy replié wu boy eh ndax xale yi nga xam si buuseen dañuy demoo aduna wóoru xale yi wéruñu waaye ñu ngi sooy mbir mi yaakaar naa benn la demal balaa ñu laa jàpp mën na cee am yaa ngi ñëw dem jàngoro waaw bu leen di yàq da ngeen di fekk li nga xam ni yaakaar naa Louga dana mel ne nag Macky Sall moo ko def ngeen dem yàq waa Louga tax li ngeen di jàmbur waaw gis naa ci booy yoo xamante ne ay lance-pierre lañ yor ay lance-pierre lañ yor gis naa ci benn booy boo xamante ne bi arrière lance-pierre la yor waaw xale yaa ngi ne ñoo ngi ne di ñëw gis nga bu ngeen xoolee côté jumaa ji booy yëpp ñu ngi nii di ñëw fii côté jumaa ji la grande mosquée bu cox na grande mosquée bu cox na foo tourné da nga fa gis ay xale yu déterminé wu di ñëw am engagement lii laa gis lii doy na waar dafa mel ne am na beneen côté bu yëngatu ñu bougé dem fekk xale yi foofu su ko defee ñu xool ba xam en tout cas ñun dàqoon dóor leen la ko ramasel ban daw retourné nañ ñu ngi wàññeekuwaat nan xale yi wàññeekuwaat nan xale yi wàññeekuwaat nan dàq nañ leen ñu daw police bougé na ñoom ñu ngi dellusiwaat ñu ngi toll ci réseau bi di dox jëm si côté église bi waaw ñoo ngi ñëw waaw non loolu grand loolu baaxul de grand loolu bu ko defati waay bu ko defati yow après danga fiy jaar mu dagg la ah ça chauffe xale yaa ngi ñëw boo yaa ngi ñëw boo yaa ngi ñëw boo yaa ngi ñëw booy ñëw nan booy ñëw nan ñëwaat nan ñëwaat nan ñëwaat nan ay xale yu ndaw laa fi gis ay xale yu ndaw laa fi gis moins de 12 ans xoolal ma xale bii xoolal ma xale yi xoolal ma xale yi boo ko laalee dinaa la dóor boo ko laalee dinaa la dóor laay dégg boo ko laalee dinaa la dóor laay dégg boo ko laalee dinaa la dóor laay dégg waaw maintenant boo ko laalee dinaa la dóor boo ko laalee dinaa la dóor laa dégg boo ko laalee dinaa la dóor laay la ñuy way Louga ça chauffe ici à Louga xale yi ñu ngi fii waaw ñu ngi jël nañ benn place boo xamante ni quincaillerie la xeer yi nga xam ne moom la doon jaay moom la xale yi jël teg ko ci mbalit ci mbedd mi jëluma la gis nga xeer yi nga xam ne moom la doon jaay moom la xale yi jël teg ko ci tali bi nii manifestant yi moom lañ jël béton bi quincaillerie droguerie Njàmbur moom lañ jël xeer yi nga xam ne moom la doon jaay teg ko ci buntu bi moom la gars yi jël teg ko ci tali bi nga xam ne oto du fi jaar boole nag di woy naan libéré sonko libéré sonko waaw loolu laay dégg libéré sonko libéré sonko xale yaa ngi noonu ñoo ngi nii Louga xale yëpp génn ñuy demander la libération de Ousmane Sonko xale yi dañoo déterminé wu lii ma gis Louga mosuma kaa gis Louga ça me rappelle autant événement naar yi booba xale laa à part loolu mënuma la wax ni mas naa fekkee lii xale yi Louga génnee ko nii di kaasee nii ndax benn nit bu ñu jàpp téye ko ñoom ñu jàpp ni jàpp buñ ko jàpp jaaduwul normalul du yoon kon ngeen jàpp ne rek en aucun cas lacrymogène mën naa ñëw suñu kaw ndax fi nu nekk nii fi la ñu ngi ci digg xale yi di filmer te xale yi ñooy cible policiers yi donc bu ñuy sànni lacrymogène fii lañ koy sànni am na lu muy demee bu ngeen déggatul rek ma wax xam leen lacrymogène yi la
ñoo ngi saaga xale yaa ngi saaga yaa ngi fay xale yaa ngi saaga xale yaa ngi saaga xale yaa ngi saaga départ nañ dem côté église xale yi départ nañ xale yi départ nañ départ nañ xale yaa ngay dem da ngay départ bàyyi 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 rek da ngay noppi rek da ngay bàyyi leen rek da ngay bàyyi rek xale yi jóge nañ côté boobu rond-point bi jóge nañ ci rond-point bi ñu ngi dugg ci biir dëkk bi xale yaa ngi dugg ci biir dëkk bi ñu topp leen xool ba xam lan lañ fay jëlee xale yi ñu ngi dugg ci biir dëkk bi xale yëpp a ngi daw ñoom ñëpp ñu ngi daw dugg biir ville lañ jëm xale yaa ngi dem way nee na dafa sonn way engagement laa gis xale jeunes yi ma gis nii engagement laa gis engagement lañ gis waaw xale yi nee na station Total xale yi nee na station Total lañ jëm station Total lañ jëm ñu ànd ak ñoom rek xool ba xam fan bu jég bëtam en tout cas ça chauffe ici à Louga yéen ñi nga xam ne yéen ngi doon suivre seen télévision en ligne Diop Pro TV moo ànd ak yéen di leen dëgtal li nga xamante ne moom la xale yi di def fii à Louga manifestation Macky Sall daa war a ba waaw dafa war a ba xeex bi xulu bi amul njariñ mais Macky dafa war a ba booy nan bàyyi sànni xeer mais Macky dafa war a ba daa war a joxe réew booy nan wàññi marché bi nag dégg nga ko kooku lu mu wax nee na Macky Sall dafa war a bàyyi booy dàq nañ leen ñu ngi daw ñoo ngi ñëw waaye ñun dañuy xuus jàll dem ci biir xool li xew dëgtal leen ko booy yaa ngi daw dañ leen a dàq j'espère bien que ni police ñoo leen dàq parce que dana waxoon station Total la ñuy dem donc yéen ñi nga xam yéen a ngi suivre seen télévision en ligne Diop Pro TV nekk leen en direct ci manifestation yi nga xam ne moo am fii Louga présentement ñoo ngi toll pâtisserie Aladin diggante pâtisserie Aladin ak pharmacie Njàmbur fa la nekk xale yi ñoo moom foofu diggante boobu gis naa ñu yor ay pétrole xaw ma essence bi taal xaw ma fan lañ ko jëlee non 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 waaw non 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 waaw engagement bi waaw dañ leen a baare yoonu station bi booy baare leen yoonu station bi baare nañ leen yoonu station bi libéré sonko laay dégg police bi ngi placé Yacine Boubou police bi ngi placé Yacine Boubou gis naa koo xam ne lancer la yor grand du ngeen ma may ma dem ah du ngeen ma may ma dem ah ma dem ah géral ma booy ma dem booy may leen ma dem ah Macal nday koy se lefal nday Macky Sall Macal nday ko koy fii en aucun cas lacrymogène mën naa ñëw fii nii li ma gis en aucun cas lacrymogène mën naa ñëw ndax booy jege nañ gars yi ñu ngi sànni maa ngi gis booy ñu ngi sànni en aucun cas lacrymogène mën naa ñëw li ma gis yow looy def fii te doo dem xoolal xale bi ay xale laa fi gis xaaral ma wëri gaar yoonu Njóobeen génne arrêt car ba su ko defee ma mën a jàkkaarloo gars yi
mën a jàkkaarloog gars yi waaw xale yi ma gis nii engagement laa gis engagement dëgg ak détermination mais nag li ci déplorable mooy xale yu ndaw yi daal ñoo ci déplorable ay 5 ans 6 ans 7 ans 8 ans c'est ça qui est déplorable xale yi boo leen gisee gis nga gars yi ñu ngi gën a ñëw masse bi ñu ngi gën a ñëw gars yi ñu ngi jóge ci koñ yi di ñëw vraiment lii kenn mënu koo wax xale yi topp nan ma ñu ngi ñëw ñi ma wëree noonu la ñuy wëree ñoo ngi noonu di ñëw gis nga xale yi ñoo ngi noonu dafa mel ne stratégie bi ma jël lan jël dafa mel ne xale yi ñu ngi ñëw maa ngi ni jàkkaarloog arrêt bi xale yi seen cible mooy Total dégg naa ñu wax ko dégg naa ko ci seen waxtaan donc il faut ñu bàyyi loolu xel ñu ngi nii ci wetu banque Pamecas xale yi côté boobu la ñu ñëw jëm si côté arrêt bi dafa mel ne banque yi yëguñu lu xew parce que lu tel nii su amee war ngaa dolli sa sécurité war ngaa gën a dolli sa sécurité parce que banque bu nekk benn nit laa fay gis maa ngi wetu société banque sénégalaise am na loo xamante ne bii kenn du ko wax nit yaa ko war a xam parce que xale yi bàyyiwuñ dara maa ngi nii ci station Total bi gis nga xale bii li muy sànnee Total toj nan Total bi toj nan enseigne bi Total waaw cible bi loolu la woon xale yi jege nan Total bi toj nan enseigne bi benn xeer dal na ci beneen xeer dal na ci beneen xeer dal na ci beneen xeer dal na ci toj na enseigne ba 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 toj na mais mënuñoo agsi ci Total bi mënuñoo tax ci Total bi takk der yaa ngi noonu di jël seen responsabilité waaw lu ne la ni sànni gis nga benn xeer na ngi noonu romb na ma dañuy yàq banque bi dan lañ ko yàq auto police baa ngi dem ñoo ngi tiré mais boy yi dañoo am détermination ça c'est du jamais vu waaw gis naa gars yi tiré nañ boy yi replié wu chef bi ni ko doy na ñoom li ñu ci jublu rek mooy dàq leen mais bëgguñu leen a gaañ Total bi toj nañ enseigne bi mais jotuñoo agsi ci biir xam naa buñ ko jekk woon moom kenn waxatu ko wala xeer boobu sama wet la jaar yàlla na yàlla dimbali waaye li ma gis xaw ma ko xeer boobu bu ma daloon du baax dafa mel ne gars yi ñëpp arrière nan man rek maa nekk côté bii te loolu wóorul gars yi xaar leen mut pexe du jeex daw baraw ci ngóoro la bokk boy avancé nan daw baraw ci ngóoro la bokk xeer yi day dal kay gisoo ñaari yi ma romb moom échappé na ma waaye xam naa ni wóoru waaw enseigne ba daanu na daan leen enseigne ba daanu na policier bi jaaxle na jël na xeer sànni waaw xëy na affaire yi jeex waaye jël na xeer sànni dafa metti wallaay dafa metti présentement nii may wax ak yéen maa station Total fi la yëpp xewe waaw booy sànni leen gars yi daw nañ dugg ci oto yi dafa mel ne nag police bu duggee ci oto ñun defatul fi dara waaw dafa mel ne police bu duggee ci oto ça chauffe li nga xamante ne nii moom mooy boy yi les manifestants ñu ànd ak Ousmane Sonko noonu la demee fii waaw yow kii lu mu fiy def yow yëpp ba xanaa def waaw man de booy jaaxal nan ma man le grand production bi doon image grand yi borom Louga mais jo gars yi nee nañ Louga amuñu lu ñu yàq
gars yi de. maanaam amul infrastructure yu ñu yàq. waaw li fi nekk néew Baye Djili moo ko fi def. et pourtant da doon wax ne fi léegi Macky Sall la ko fi def. non li fi pourtant nekk loolu dañ ko bàyyi ndax Baye Djili Mbaye moo ko fi def. non Louga moom lu fi yàq suñu yëf la ñu yàq. fii moom lu fi waay yàq sa yëf nga yàq. waaw. moom ci galaay laa ko dégg quoi. non Louga lu fi yàq rek. lu fi yàq rek sa suñu yëf la ñuy yàq. waaye station bi il faut ñu préparer xam ne ah waaw xam ne booy cible bi station bi la waaw. police dàq ji na leen bu ñu leen dàq jee mi ngi def demi tour pour delluwaat police mi ngi def demi tour pour delluwaat waaw gis nga mi ngi def demi tour pour delluwaat police mi ngi def demi tour pour delluwaat parce que booy seen cible station bi la. cible bi station bi la waaw booy seen cible station bi la moo tax police tel naa jëli lool nan na lool pour yéen ñi suivre rek yéen a ngi seen télévision en ligne Diopro TV waaw. doy na waar de pour vraiment il faut ñu am renfort police il faut ñu am renfort j'espère bien que ni à Louga bu fekkee ñu ngi ñuy dégg camp militaire bi danoo war a génn ñëw jàppale ñii ndax danoo minime ci booy danoo tuuti bàyyi ba jëyee am nag parce que Louga benn bopp la kenn mënu koo taal maa ngi gis saxaar fële ci avenue de la gare ragal naa ne am na feneen fuy boy waaw dafa mel ne daal tey moom Louga yëngatu na lool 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 gars yi ñu ngi sànni auto police bi place Yacine boobu kenn mënu fee jaar ñëpp tëj nañ magasin yëpp tëj nañ nit ñi fi jaar benn benn lay doon te dañ lay wàññi waaw maa ngi fi gis sax journaliste yi waaw ñoom ñuy def seen liggéey mais liggéey bi nag danger la waaw. gis nga gars yi ñu ngi sànni auto police bi waa ji ñu nga booy dikkaat nañ beneen côté gars yi wan nañ leen gannaaw gars yi féete nañ leen gannaaw gars yi booy yi féete nañ leen ginnaaw booy yi féete nañ leen ginnaaw booy yi léegi dañ leen a wër ndomb booy yi wër nañ leen ndomb booy yi wër nañ leen ndomb booy yi wër nañ leen ndomb wër nañ leen ndomb booy yi wër nañ leen ndomb booy yi wër nañ leen ndomb oto baa ngi noonu di dem oto baa ngi noonu di dem dafa mel ne ga booy dañ leen ëpp doole gis nga ñeneen ñaa ngi ñëw gis nga oto bi dem na ñeneen ñaa ngi ñëw benn oto au centre ville de Louga waaw ña ngay toj station Total ba gars yi atteindre nañ leen bëggoon ña ngay toj station Total ba xeer yaa ngay dem booy bëggoon am nañ ko waaw ñun bëggoon am nañ ko booy ñu ngi toj station Total bu Louga au centre ville place Yacine boobu xale yaa ngi koy toj xale yaa ngi koy toj waaw waaw ah xoola mécanicien bi xoola gis nga mécanicien bi xoola booy ay booy yu ndaw gis nga leen seen alal la ñuy yàq booy yaa ngi yàq bàyyi ko rek muy def loolu non dana bëriwul police bëriwul waaw gars yi ak station ba
station baa ngi noonu tey waay gars yi fi booy yaa ngi noonu yàq na station bi dugg nañ ca biir booy yi dugg nañ ca biir station ba dugg nañ ci biir station bi dafa naa loolu am la nuy wut ña nga dugg ci biir station bi ña nga ca biir ña nga ca biir dugg nañ ca biir dugg nañ ca biir booy yaa nga dugg ci biir dugg nañ ca biir dugg nañ ca biir gannaaw teel ma nii waaw dafa mel ne ñun la ñuy si ña ngay sàcc dugg nañ ca biir ña ngay sàcc ñu nga jël affaire yi ñu nga jël affaire yi booy dugg nañ jël nañ yëpp dugg nañ ci biir station bi jël lépp boo yaa ngi noonu jël nañ lépp lépp lañ jël station bi daaneel nañ ko jël nañ lépp station bi sàcc nañ lépp yóbbu booy sàcc nañ lépp yóbbu waaw waaw gis nga ñu ngi noonu ci biir di jël di génne ñoo ngi noonu di génne ñoo ngi noonu di génne gis nga kële di daw jël na bay daw jël nañ lépp waaw waaw lu waay jekku rek jël lu waay jekku jël ah grand kaay teel ma nii ma sug teel ma nii rek teel taxawal taxawal ah indi waaw police a ngi noonu di leen dàq ñoo ngi noonu boo yaa ngi noonu di daw jël nañ lépp lu nekkoon ci station Total bi lépp jël nañ ko ñoo gi waaw waaw ñu ñàkk ko fi gaañu fii li ma gis waaw moo laajee carte rek non duñu la laaj carte maa lay couvrir gars yi dañ ko doyal tey tabaski tubaab la waaw station baa ngi nii jël nañ ko li fi newoon lépp attaqué nañ ko attaqué bu ñaaw station Total booy jël li fi newoon lépp ah mu ngi noonu station baa ngi nii ngeen di gis yéen ñi nga xam yéen a suivre seen télévision en ligne Diop Pro TV en live station Total booy lii lañ ko yàqee yàq nañ ko lépp yàqate nañ kii yëpp dóor mu toj tour affaire yi gis nga waaw vraiment metti na lool ñoo ngi nii nga yàqate nañ lépp dugg nañ ci biir yàqate lépp station baa ngi nii ngeen gis booy kaay lépp lu nga xam te nii société française la rek fii ci Sénégal booy soog nañ ko yàq booy na xamul français rek waaw ma ngoog station baa ngi nii ngeen gis ko lépp yàqu na jël nañ bagage yëpp tojate ko jël li newoon ci biir lépp waaw station Total bu Louga policiers yi sax ñoo gaaw intervenir sinon dina gën a ñaaw dina gën a doy waar waaw moo ngi nii yéen ñi nga xam yéen suivre seen télévision en ligne Diop Pro TV lii leen leen tegtal mooy li am présentement à Louga booy gagné nañ terrain bi dugg ci biir station bi def fi liñ fi war a def gis naa ñu jël ay bagage daw ñi jël ay lekk ñi jël ay naan kenn ku nekk la nga mën a jël nga jël ko daw waaw vraiment c'est déplorable danoo xaw a néew doole nag gars yi dem leen jëli renfort bi ma gis fii moom dafa naa ni booy bi fi deful ndànk mën nan laa créer problème station baa ngi nii station Total bu Louga nii la ko booy yàq nañ ko moom rajo ko
station Total bu Louga dispositif bi ñëw na ñu ngi gën a yokk mais lii sànq la woon waaw place Yacine Boubou moom station ba moom rajaxat nañ ko tojjate nañ ko yàqate nañ ko dama xamul nag booy Macky Sall lan mere wala France lan mere wala dañuy jàppale Sonko wala dafa am ay way ñaawte fii ci rax waaye lii daal doy na waar yàlla lay c'est déplorable policiers yi dañoo xaw a néew doole waaw yombul ma damaa defee ne xamul booy ndax danoo mere Macky Sall xaw ma danoo sonn waaw dafa mel ne mer gu yàgg la parce que affaire bi nag ñëw comprendre du ma dal ki nga xam ni mooy j'ai pas compris njiital président Pastef président Ousmane Sonko j'ai pas compris nga gis nag booy nag mais nag sa ko moytu sànq am na xeer bu ma romb sama wetu nopp comme ventilateur bëgg rek gars yi di ko liggéey bi risque la waaye nag yàlla na yàlla sàmm njëriñ li di jàpp donc station bi jàpp naa ne fii tey fan moom nit ñoo fi mën a liggéey ndaxte li fi nekkoon yëpp bëri yàq nañu ko jamono ji nga xam ne si moom laay wax ak yéen. dafa mel ne renfort bi bari na gars yi takk nañ gis naa leen dispositif boo xamante ne bi yéen ñi nga xam ne yéen a ngi jóg a suivre yéen a ngi suivre seen télévision en ligne Dio Pro TV station Total bii nekk place Yacine Boubou nga xam ne mooy digg Louga ci place Yacine Boubou booy atteindre nañ ko sànq wax naa leen ko newoon naa leen seen cible loolu la ndax dégg naa leen ñu koy wax lan bëggoon am nan ko ñëw ci biir station bi def liñ bëgg a def gis jël ay bagage tojate ko dem seen yoon waaw policier nag dana xaw a néew doole ci xale yi dispositif bi dafa néew lool par rapport ak xale yi waaw man gisoon naa ni war nañ ko yokk dafa néew lool par rapport ak waaw yal na yàlla defal jàmm waaye li ma gis Louga tey mosuma koo gis yàlla jàppale waaw gars yi ñu ngi nii taxaw copain jël ma nii rek damaa bañ mu dal ko mën a jël ah waa ji naka ma dama de naka mu ça va waaye dafa mel ni mbir mi doy na waar ndax gis nga gaa yaa ngi nii ñu ngi daaj ci place yi di ko station yi gis nga ko gaa yaa ngi koy daaj nii waaye dafa mel ni dafa dee dàq nañ leen daaj nañ ko ba pare gis ngeen ni song li doy na waar li ñëw na trop ñëw na ay Sénégal gis ngeen bagage yaa ngi ni ndeysaan daaj nañ ko mooy bagage daaj nañ fi naan rek station la ñu daaj nguuru yàlla rek dul jeex nguuru yàlla rek
station Total bi nekk biir Louga passage à niveau maanaam place Yacine bi avant rencontre bi ñëw xale atteindre nañ daal di ci café bi